boole ko ak mairie Dakar mu pare aw Bakar feggu ndax bii ñu ñàkkee fii ñu jox ko Sénat mu nekkaat président Sénat fukki at ak ñaar mu nekk ci bopp yëf yi di ndaataatalax di ci jëriñu nguur googu nag neex ci Pape Diop bi ñu daanoo ñoom ñàkk mu langi ci gannaaw Ablaye Wade ndax bu demoon du am benn député ndax liggéeyul lu tollool ndax bi mu yoree nguuram daa tëji buntam tëji biroom nanguwul a gis kenn ba ñëpp bàyyi ko même Medina nangu naa lam fa yoroon ñoom Abdou Khadir Bathily danaa dem Gueule Tapée nangu la fa desoon dootu yor dara léegi nag loolee mu ni naa làqu pour ma mën a nekk vice président assemblée 8e nekkoon fi jiite ñëpp man de jomb naa loolu ba mu yàgg ngay langaan di xëccoo mais xëccoo woo kenn koo xam ne dafa bàyyi woon Macky Sall muy Albis Fatick la dëkk moo waroon a moom poste bi ndax poste jigéen la ndax bokk gis-gis lañ ko jox mu ne du ko joxe moo koy yor loolu ñaaw na yaay Albis léegi la ko wax ni ko bàyyil Pape Diop boo génnee ndax yéenewu la dara koo xam ne kii moom nekkoon na lu ne nga koy jàppale ba mu toll fii muy xëccoog yow ñeenti weer ndax moom nee na dañ bu ngeen ko defee président benn mandat lay laaj kan mooy def Pape Diop président Pape Diop am njàngam soriwul déggul tubaab jaay essence la xam ak jën Ablaye Wade rek ko dimbali kenn mësu koo xam ndax xamuñu Pape Diop la tuddoon xamuñu nu mu tuddoon ndax dégg naa sax ñoom ñuy tamante naan dañ doon rey ay puune Ablaye Wade ko wax ñu xuloo ba mu neex leen ñu àndaat loolu man jaaxal na ma Pape Diop na am jom te xam ne àddina amul solo te nguur kenn du ko ñëdd baadoola rek mooy lekk ba mu jeex muy ñëdd ndab la baadoola rek mooy lekk yàpp ba mu jeex muy fab di ngër-ngëri ci yax di ko seeñu kon na xam ne lii du ngor ci moom du diine ci moom baaxul te dañ koy yàpp sénégalais yi jéppi ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad